taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara kàddu yi wax dëgg yàlla mënoon na sax ñàkk ndax waxtaan bu imaam am waxtaan bu mat la te matale dafa fekk rek ni ndigal moom ndigal la mooy soo mënee da ngay def soo mënul da ngay def donc su ma waroon andi benn résumé bu ndaw la donte mënu koo résumé ci waxtaanu imaam dama siy jàpp ñeenti poñ bi si jiitu imaam wane na ni daara moo fi jiitu école tubaab jiitu na ko fi lu ëpp 700 ans muy benn point ñaareel ba wane na ni alxuraan bi ñu yàlla jox programme la bu mat te matale bu ñu jox projet de vie bu ñu jox ñu war a dundee bu ñu jox ñu war a yoree réew mi du ñu jox économie du ñu jox lépp lu ñu soxla pour suñu dund nekk dund gu teey alxuraan boobu tey jii dafa mel ni dañ koo doyale ñetteel ba wane na responsabilité jullit ñi que ñun jullit ñi li fi xew yëpp dañ ci am masuliya maanaam li xew ak li ñàkk xew yëpp ñun ñii ñoo tax mu xew ndax ñun ñooy voté donc tey jii bu ñu soofantalee diine doyadil diine ñàkkal solo alxuraan wan ginnaaw yonent Yàlla Muhammad ñun ñii jullit ñi ñoo ko nangu te ñoo ci ànd ñeenteel bi nag dafa ma soxal lool dafa wane suñu responsabilité ni ñu war a jugee taxaw ndax léegi nag wax dëgg yàlla doy na ñuy wax ni jullit ñi dañoo war a yem si jumaa yi ak seeni kurus te bàyyi réew mi ñun ñoo fi dëkk lépp lu fi am suñu tur lañ ko defee bu ñu seetaanee ba ñu def ci lu ñu bon ñu nag ñi ko def sax ñun ñoo raw sax ñu ko def ndax dañoo waroon a def te defuñu donc am na responsabilité bu rëy bu ñu war a assumer ndax nañ ko lay ak borom bi subhanahu wa taala bu ñu génnee àdduna donc imaam wax dëgg yàlla amuñu fayam damay wax ni dafa bokk ci imaam yi xam li xew moo tax ma jàpp ni moom moo tooñoon ndax réew mi bëgguñu ko comprendre système bi soo ko comprendre tamit bëgguñu ngay boole système bi moom daf koo comprendre ba di ko boole donc dafa tooñ ñaari yoon yàlla ñu ko yàlla fayal bi yàlla ñu ko yàlla dëgëral bëril ay imaam yu mel ni moom ndax imaam róolam yamul rek ci wax ñooy ibadaat nañu yàlla santaane la julli woor yoru ñu penc mi jullit ñi ñoo ko war a wax rawatina imaam yi yàlla ñu yàlla defal tawfeex defal ñu dégg ak topp wax dëgg yàlla amul lu bëri luñ ci mën a tegaat ci ginnaaw loolu imaam na dafa ma sas ñaan mais man dama am sama sëriñ ndax man imaam Ndaw mooy sama imaam mooy sama premier imaam Babacar Sylla mooy sama deuxième imam mais dama am oustaz Fata mi mooy sama oustaz ndax fit wi ak dëggu wi moom bokk na si nga xam ne dama leen di roy donc dama koy jox mu defal ñu ñaan ñu yeewu jotaay bi di fàttali nag jotaay yu 23 mai bu oustaz wax léegi incha allah nañ fa nekk ndax góor jigéen ñi ci dëkk bi yéen ñëpp xam ngeen ni réew mi góor jigéen ñi am nañu fi doole lool ñoo fi ëpp doole imam yi ndax jàpp nañu imam lu ëpp ñaari at nit yi di def lobbying pour ñu génnee ko kenn bàyyi waaye góor jigéen bu ñu ko jàppee balaa une semaine lañ koy bàyyi kon góor jigéen moo ëpp tur te moo ëpp doole ci réew mi ko imaam ak sëriñ yi donc ñu war a nag am nag ay pexe ngir fegal suñu ay doom ak suñu ay rak ci saay-saay googu di ñuy wax LGBT maa ngi leen di nuyu di leen ziar di balu àq nag di jéggalu di leen ñaar yàlla defal ñu tawfeex nangul ñu sama oustaz saa bëgg moon tëj jotaay waaw